booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaar. bu ma waxaan. bopp yaa booy. sama mag la baal ko tay ko. mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. ah gis nga doo ko am li may xoy. mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen. waaw baal ñu. sëñ bi waaye doo ñu baal. maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. ba sama yére ba sama yére léegi. paa bi dafa seer. soo bëggoon maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan. mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay. moom nit ku baax la bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. ma sax yoonaa xaalis fekk boo fekk xaalis te ni. yow kii wér na. 100 francs da koy fay pare-brise. mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. xarañ loolu ci seen métier. vente et pose pare-brise. dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. livraison à domicile. te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. climatisation. automobile bu jaar yoon. père maa ngi lay nuyu wala kii. père maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. namm naa la. maa la raw. Sokh Franc. waaw bëre. Sokh Franc dafa miin bëre. dafa miin lutte traditionnelle. dafa am doole. dafa entraîné. dafa daan. c'est pas parce que Sokh a démérité déedéet. Sokh n'a pas démérité mais dafa daje ku ko man tey. mais man tey laa mos a dugg ci làmb. sama yaram daw. ndax ni ma gisee stade bi. arène bi. te duñu roi des arènes. topp nu ci roi des arènes. ñu def stade bi nii ñu ko def. feesal ko del. ça prouve que combat yi jarul ay combat. c'est pas parce que ay ngandi combat la rek. non non lamb ji passé na foofu. lamb ji léegi yéen a ko yore. waaw. communication rek la. bu ngeen ko defaree rek mu baax. tey bu ñu ñëwaatee ci Sokh Franc gis nañ ñoom ñaar seen communication Franc li mu wax dafa mel ni da koo jëfee par rapport ak Sokh. non Franc mu ne xamoon na ne day daan. donc xamoon na li muy wax. te Franc ku muy bëreel war na mën a jël décision parce que mbër day toll ci niveau bu xam ne da ngay jël sa responsabilité. boo xoolee Franc bi ma dugg see ma xool Franc yàgg a ñëw ci làmb xam naa ne Franc day daan. ah mais bien sûr. mais Sokh nu mu bëree est-ce que noonu la war a bëree. non noonu la war a bëree dafa daanu rek. nu mu bëree kat bu neneen nu mu bëree woon it day daanu. est-ce que tamit 200% bi amul pression tamit ci moom. voilà attanu ko. dafa xaw a diis. dafa diis. ma seen rek ko attan. kenn du moom. est-ce que yaakaar est-ce que nekkul ni Franc ñu gis ni sérénité bi ma am par rapport tamit ak Sokh. non Franc dafa yàgg a bëree. lu traditionnel dem équipe nationale chaque dimanche bu nekk ci lamb yi. lamb ji Franc ak ñu nekk ci lu traditionnel bi Serigne Ndiaye Reug-Reug Obali ordinateur ak Wadia Sarr ñooy mujjee lamb ji di bu la ci kenn nax ñi toog ci seen écurie yii entraîné bu ngoonee nga sol sa blouson di njaab ci koñ bi doo dem fenn lamb da nga koy jàng léegi affaire yi dafa évoluer. da ngay naa la jamono bi Reug-Reug daanee Maodo ma ne la ndax xale yi waruñu wàcc ci mbapat bi nga ne ma mbëru événement la bu ñu amee combat la ñuy wàcc. la ñuy bëre bu nu de mais ñoom Serigne Ndiaye. bu subaa ma nga ca lutte traditionnelle Reug-Reug bu daanee ma nga ca. Franc bu day dem mais loolu la da ngay dem ba sal yaram day miin bëre mais nanu encouragé Sokh ndaxte lii bootu ci ginnaawam dafa metti ngay bëre Eumeu Sène chaque jour mu ngi sa wet Boy Niang ngi sa wet Ama waa Pikine ni nu bëggee lamb ñoom ñëpp di ñëw ci yow dafa diis xale la. léegi Franc fu mu jëm. ah Franc dara day bëre. egg fa mu ñàkk. ah non day bëre ku mu. nee na day tas 100%. non kan. Franc nee day tas 100% 200%. ah waaw nee na ko ñemee na ñëw. est-ce que amaat na fa adversaire. ñëpp Franc mi Franc kooko bëggal bañ a. Franc mi. Reug-Reug. kon ëbbali. kon li mu waxoon ne kon 200% bi da koy tas kon. ni mu non wax yooyu waxu mbër la tas waaye bu mu tas këru jàmbur. ay xarit lanu ay mbokk lanu. yi bàyyi leen seen yi ngeen di def ah man ngay tas loo këru jàmbur. nii lay fay. félicitations. merci jërëjëf. Franc Sokh. waaw ñu gis combat bi yéen a ko entraîné loo. yaa ko indi dégg nañ sa parole mais tey ban yëg-yëg nga am ba nga gisee stade bi Sokh ak Franc niñ ko def. waaw sant yàlla rek alhamdulilah di jaajëfal Sokh di jaajëfal Franc ak boo ñu bëri ci combat bi yëpp di jaajëfal tamit amateurs yi
di jaajëfal aussi tamit waa jàmbaar production ñëpp ndax liggéey bi liggéeyu groupe la comprendre nga jëpp ñoo ci jàpp muy promoteurs yi muy amaat ak association des promoteurs aussi gis na leen fi ñi ci jàpp ñëpp lamb lañ jàppale tey ndax lamb gisoon na fan yëpp dafa xawoon na am ay sooxe yi manqué kon bu ko yàlla matalee ñun rek danaan alhamdulilah sant yàlla rek ñi ngi santaat yàlla ñu ko bëggoon ñu ko organisé ñëpp ñëw ci jàmm ñëpp ñu bi ci jàmm yàlla defal nañu kon alhamdulilah rabbil alamin lañu wax. te bu ñu ñëwee ci combat bi gis nañu ñoom ñaar seen débat di bari na mais bañ duggee ci géew bi Franc 30 secondes la ko xool gis nañu cokkaas na jàpp na tey boo yàlla bañ ko defal benn dog-dog mais ku xool Franc xam ne dafa am cër ci làmb bu ko fi yàlla bàyyi jàmm ak salaam mu wér ñëpp tal fekkee ñëpp di leen gis ndax mën na bëre am na fula am na fayda ci li muy def waaw ñu ngi koy jaajëfal di ko félicité wu kii rek ko moom moo koy joxe bu ñuy jox ko Franc tamit sook lu warul def leneen lu man julit laa damay delluwaat si yëpp ci yàlla xam ne yàlla moo ma xañ mu entraîné waat ci victoire la jógee fii la mujjee daan gàmmu nga te Franc daan na ko day defar waat ay combat bi si kanam bu dee ba li ñuy gis mais affaire bi du jàmbaar parcelle yëpp la parcelle yëpp boo yëpp da gis ay kii ñëw entraîné suba kee ñëw li ñuy créé nekkul ñaari ay 100% parcelle ak nangam bu ne nekk 2000% parcelle sax man moo ma gën a ndax espoir ñu ngi lay jaajëfal. Père maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay di ziar waa Sénégal bi yëpp ak axlu lamb yëpp. ah kontaan ngeen so. mais ñun combat bi moom su soq daanoon Franc lay bett ñëpp mais Franc daan sàqu moom man jaaxaluma man. kon du surprise yéen. déedéet soq bu daanoon mooy nekk surprise ci Sénégal waxuma la ci ñun de ci Sénégal lépp laa wax bu soq daanoon surprise la mais Franc moom daan soq du surprise ci ñi xam lamb laa wax de waaw xaw ma nag supporters yi. tey jël nañ coach mu ne si consigne la bëre est-ce que tey li ngeen ko waxoon lépp loolu la def. waaw respecté na li ñu ko waxoon même loolu mu doon wax ay 30 secondes ak yooyu yëpp da ko doon wax ne pour xumbal affaire yi quoi mais teg na ko ci yoon niñ ko santoon yëpp def na ko waaw. tey Franc wax naa la ko léegi nee naa la fu mu jëm instant bi fu mu jëm. waaw lamb jaam xam nga lamb mën nga bëgg kii kooku néew ne bëggu la te ku mel ni Franc day naqari utal adversaire boo xoolee mbëri nga xam dañuy bëre mbapat nekk xale di am dara ci mbapat yi nekk kii ci mbapat yi gars yi souvent duñ leen bëgg di jël ndax lu mel nii moom adversaire am day jafe mais nag par force dañuy bëre ak moom waaw. aja maa ngi lay ziar. waaw yow la sama kilifa bi parce que du non. maa ngi lay ziar. waaw moom vraiment dafa modeste rek. tey le gros du travail moom la donc humilité moo tax mu bëgguma jiital mais tey Lato ñëpp xam nañ tey liggéeyam ci làmb ñëpp xam nañ tey liggéeyam ci biir Jàmbaar Wrestling Academy donc li Ibou Diouf wax rek ñun soq daanoon moo doon surprise su ñun dès le départ on était serein et zen. côté préparation bi nan la. non tey dans le calme et la tranquillité n'est-ce pas ñun xamoon nañ ne c'est-à-dire bés bu géew bi livrer son verdict ñun duñu am surprise parce que xam nañ suñu athlète xam nañ ban travail la ñuy def ak moom donc tey li Ibou wax rek foog soq daanoon mooy nekk surprise suñu. coach maa ngi lay. maa ngi lay fay bu baax. nan ngeen waajalee seen. waaw balaa ma wax dara damay nuyu sama kilifa muy Père Ba maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal di nuyu sama kilifa muy Aliou Dione di ko ñaanal encore parce que ñame moo wax te tudduma ko waaw boo ma laajee léegi mën nañu waxtaan. nan ngeen préparé tey Franc. waaw dañuy préparé en groupe membre staff yëpp ko préparé Balla Diouf Souka Yaram Gueye ñëpp ñoo ko jàpp si combat bi ñu jàpp si liggéey lu daan soq. daan bi ñu ne du surprise yi. sport la rek xam nga àdduna man toujours lu may wax rek yàlla rek moo ñu may ndam du question surprise loolu moom ma duma wax loolu parce que sport la yàlla moo ñu may ndam suba mën nañu xañ ndam mais ñu ngi sant yàlla bi ñu may ndam ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëm. waaw. Adja Ibrahima maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama doom ndey sama xarit sama jigéen. tey moom da nga kontaan. waaw kontaan nañu waaw. di wax félicitation en France suñu rakk suñu xarit suñu doomu ndey waaw suñu lépp daal. vraiment man lii bettu moon ci moom. lan moo tax nga ne bett. waaye man leeroo demee fu mu jàpp soog ci lamb jeex barke alxuraan karim c'est que coow li boo fi nekkoon rek ak bruit bi xam nga 200% bi génn signature contrat yi jax mais man leeroo demee Franc fu mu jàpp soog lamb day jeex ak ku xam lamb nag laa la wax de ku xam lamb xool ñoom ñaar seen ñaar qualité bëre ak seen adversaire ak Franc li muy compétir waxoon naa ne ko chaque fois Franc moo leen bu compétition bokkul Fata c'est un compétiteur xamoon naa ne fu mu ko jàpp day jeex waaw. foo leen jëm da ngeen tas 200% wala da ngeen génn. non dañ koy tas bien sûr. da ngeen tas loolu mooy suñu ambition. tas ko pas tas pour ñu féewale leen mais tas ko laa la wax tas ko mooy jëleen daan par benn. incha allah kon ba tey day resté Pikine wala day génn. non dañuy resté Pikine fu ñu jëm. ban adversaire ngeen fan. Eumeu Sène
bu pare ak waaw te xoolal ci grand bi la ñu jógee di wàcc ci grand bi la ñu jógee di wàcc di wàcc avant Modou nee na combat bi dañ koy bëre de ah mais bien sûr ñu lekk seen avance ah naan seen ay njar lekk seen yàpp dañuy bëre combat bi dama lay seet lavage yooyu ñu waxtaan ak yow incha allah waaw noonu la ñuy def waaw dañoo far waaw mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee fooy fanaan